kon bàyyi leen wax ju ñaaw nii ngeen def jàpp yaa awa rasul xoqatal ko ba ñemeetul def appel sëriñam jël yaa awa teg ko ci këram ne ko del appel fii ndax di ko dawloo ay wax ngeen xoqatal ko ñoññatal ko di ko wax ju ñaaw di ko jëf-jëf ju ñaaw ba yaa awa bu taxawee fitam day dem appel bu jotee fi yaa awa fitam day dem dina muuru dina def ibaadu dina def lu ne ndax day bañ ñu sikkal ko yéen téye kii yéen lu tax du ngeen seet lu baax di ko wax lu tax du ngeen seet lu normal di ko wax da ngeen di yàq doomu aadama ku lu waay tëgg ngeen seet négatif ta yow foo baas yow ku la àbb modèle yow foo toj waaye nag yaa yey ndax aar boo ci nekkee te tekki woo ci dara yow yaay taawu aar ñaar tur yi ngeen di wax sax daf ma yéem da ngeen a mës a bett góor Baba Dose mi ngeen topp di ko wax Baba Dose bi ma juddoo ba tey nii laa ko gisee kenn du ñëw ci sama bés ma di la dàq màggal a gën a foor ñëpp a fay daje Tiwaawan a gën a foor ñëpp a fay daje kër kilifa diine yi ñëpp a fay daje te ñoom ñooñu gën a foor te dañuy toog di muñ kon bàyyi leen wax ju ñaaw nii ngeen def jàpp yaa awa rasul xoqatal ko ba ñemeetul def appel sëriñam jël yaa awa teg ko ci këram ne ko del appel fii ndax di ko dawloo ay wax ngeen xoqatal ko ñoññatal ko di ko wax ju ñaaw di ko jëf-jëf ju ñaaw ba yaa awa bu taxawee fitam day dem appel bu jotee fi yaa awa fitam day dem dina muuru dina def ibaadu dina def lu ne ndax day bañ ñu sikkal ko yéen téye kii yéen lu tax du ngeen seet lu baax di ko wax lu tax du ngeen seet lu normal di ko wax da ngeen di yàq doomu aadama ku lu waay tëgg ngeen seet négatif ta yow foo baas yow ku la àbb modèle yow foo toj waaye nag yaa yey ndax aar boo ci nekkee te tekki woo ci dara yow yaay taawu aar ñaar tur yi ngeen di wax sax daf ma yéem da ngeen a mës a bett góor Baba Dose mi ngeen topp di ko wax Baba Dose bi ma juddoo ba tey nii laa ko gisee kenn du ñëw ci sama bés ma di la dàq màggal a gën a foor ñëpp a fay daje Tiwaawan a gën a foor ñëpp a fay daje kër kilifa diine yi ñëpp a fay daje te ñoom ñooñu gën a foor te dañuy toog di muñ kon bàyyi leen wax ju ñaaw nii ngeen def jàpp yaa awa rasul xoqatal ko ba ñemeetul def appel sëriñam jël yaa awa teg ko ci këram ne ko del appel fii ndax di ko dawloo ay wax ngeen xoqatal ko ñoññatal ko di ko wax ju ñaaw di ko jëf-jëf ju ñaaw ba yaa awa bu taxawee fitam day dem appel bu jotee fi yaa awa fitam day dem dina muuru dina def ibaadu dina def lu ne ndax day bañ ñu sikkal ko yéen téye kii yéen lu tax du ngeen seet lu baax di ko wax lu tax du ngeen seet lu normal di ko wax da ngeen di yàq doomu aadama ku lu waay tëgg ngeen seet négatif ta yow foo baas yow ku la àbb modèle yow foo toj waaye nag yaa yey ndax aar boo ci nekkee te tekki woo ci dara yow yaay taawu aar ñaar tur yi ngeen di wax sax daf ma yéem da ngeen a mës a bett góor Baba Dose mi ngeen topp di ko wax Baba Dose bi ma juddoo ba tey nii laa ko gisee kenn du ñëw ci sama bés ma di la dàq màggal a gën a foor ñëpp a fay daje Tiwaawan a gën a eetal leen ngeen bàyyi seen wax yu ñaaw yi bon ngeen soxor ngeen barki Seydina Muhammad ay nitu safara ngeen ñi wax ñëpp xaw gis ngeen ci ku xees ñi wax ñëpp damay laaj ndax gis ngeen ci ku xees ay nitu safara lañ bu ñuy wax sax da ngay gis jëxër mën seen kanam da ngay gis ni yàlla di xammee safara gi seen kanam yéen a bon yéen a iñaan yéen a soxor yéen a doon dëmm yaa ngi dégg léegi yéen ñi ngeen gis ci Kazu Rajab bi naan leen ay ñaari borom tur lañ dëmm yi ngeen fa gis wax ngeen ko jinne yi ñëw nañ Kazu Rajab bu Maam Ndiaye daa woote jinne ñëw na dëmm ñëw na vampire ñëw na samay mbokki maam ñëw nañ ki jur sama maam sama yaay maamam bulloo ji la sama mbokku maam dëmm yëpp a ñëw waa vampire ñëpp a ñëw man duma nit la fa nekk ci ay nit li ma daaneel sax xamuma ko li ma gis ba daanu xamuma ko arrêté leen bàyyi leen seen wax ju ñaaw ji xamoon ngeen ne bu ma xëy naa leen mosali te ñamali baa ngi ñëw dawuma dara nag dawuma dara man duma yaa awa rasul mii ngeen jël yóbbu. bon man jotoon naa am soxna quoi mais lu tax ma bàyyi ko mooy comme ni nga wax rek bojo bu rëy. ah yow Mara yow yaa njëkk ci moom yow. waaw man noonu wóorul ma de mais en tout cas bojo bi moom dafa rëy boobu. da nga koy katt sax mu naan la muy woote naan natt bi fan la toll. sama doom jaa ngi ree sax waay yow
wayu Mara ndànk ñëwal ci thème bi ndànk ni Mara nañ ñu attaqué Mara baaxoo ci jigéen waaw Mara mi nit la yow ah moo ma jaaxale da ngay nekk kawam di ci nekk ci action yi sax muy woote di laaj ci natt bi fan la toll ak ajaay bay ana natt bi kan moo war a teggi ma ne ko waaye kii moom nit la. ah Mara mbaadu Ablaye Ndiaye daa ndaw rek moo tax Ablaye Ndiaye bi sensible noonu la ko rëyee Ablaye Ndiaye bi noonu la toll may damay def ba bëgg dee muy woote Fatou Mbaye kan moo war a teggi di wuyu téléphone ak man a waaye man si la dal li man live bi dootul amati ah man damay dugal ma jàpp na man si géej laa dugal sama action bi wala mu ngi mel ne pusu boo dugal si géej gi. foofu yëmbax na góor ñi danañ katt seen jabar yi katt yi neex di katt seen gel yi katt yi neex parce que jigéen boo ko katt bu neex jigéen dafa baadool boo ko katt bu neex day seeti beneen góor te dalay tàppaas bala seeti beneen góor bu see beneen góor di ko katt bu neex boo see lu am jëkkër am far bëri fii boo dangay nekk sa jëkkër du la satisfaire du mu la war a satisfaire nga gis benn waay mu ñamal la benn yoon mu neex mu sukkur muuti yaa ngi dégg nga tàppaas sa jëkkër nekk waajooji looloo tax jëkkër am far bëri fi am pagaay am jëkkër am far bëri fi am pagaay góor boo la nekkee seen jeeg yi surtout fajar na katt fajar dafa am importance parce que boo nekkee sa jeeg kattoo ko fajar day sonal waa kër gi tànkal waa kër gi di gaarawaale waa kër gi di yëngal bool du def geste bu nekk nii yàlla war a suule danañ katt seen jeeg yi fajar ndax waa kër gi am jàmm ñëpp am jàmm parce que jigéen moom boo ko kattul fajar rek day kanam bi day funki neewi ñànga ku ko laal rek mu xosi la xam nga katt fajar dafa am solo katt suba teel dafa am solo parce que day tax loolu danga koy jox loo xam ne lu assuré la journée day neex day sawar waa kër gi dañuy am jàmm booy see en général bu jéegi yëpp du yeewu du xóotu du waxtu ñàkk katt ku leen fajar ñàkk katt fajar rek la de mais bu fekkoon am na ñu leen katt fajar bu jaari yoon kër gi day naan tekk tekkaar duñu tàppaas kenn duñu gaarawaale kenn ay waay ñuy jàll beneen katt jéeg gi katt fajar ndax ñu mën a firi ndax seen journée mën a neex ndax yéen boo leen demee liggéey seen xel dal deneen katt seen jabari katt yi neex parce que am na jigéen ñoo xam ne moom boo leen kattul rek day feeñ seen comportement toute la journée dañuy xuloo rek di xuloo rek nga toog rek ne faax comme jéeg nii yi ma toogee nii ci kaw awra bi noonu Ablaye Ndiaye bi noonu ngay yëngal sa ndigg gi nii yow xanaa xamoo loolu daay laa yow loolu plaisir gi ci nekk góor gi tëdd nii rek nga yéeg ci kawam di yëngatu nii di yëngal sa ndigg di nii di ko yëngal soxlawul sax ngay tëbaka dal gi après la nee naa leen lépp ci début bi danga koy commencé ndànk boo dugalee Ablaye ci biir aana début bi defal ndànk nañuy def ndànk gis nga ndànk boobu mooy tax plaisir bi di yéeg ndànk li ngeen di defee ndànk moom mu la yéeg ndànk muy yéeg nga yéegandoog moom ngeen di yéeg di dem fas yéene jëm ci kaw asamaan si waaw ngeen di bëtt asamaan si di dem rek bu leen xam fu ngeen di teeree nag nii ñuy yéeg boo demee nag ba nga xam ne am na benn instant booy toll ku mës a seq ak góor rek jigéen bu mës a seq ak góor bu mës a seq ak jigéen rek foofu mës nga faa egg bu dee mës ngaa daanu ñi nga xam ne mësuñoo daanu nag mënuñoo comprendre li may wax